asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag top secret lundi comme ni ngeen ko xamee tey la lundi tey duñ bàyyi lundi bi rek ci incha allah rabbi gëj nañ ko def nag mais dinañ ko bëgg léegi jéem a respecter chaque lundi parce que bëri na ñu koy laaj vidéo top secret parce que day am solo parce que chaîne yi ñuy wane day inspiré ñeneen ñoo xam ne peut-être. loolu dinañ si mën a après ñoom tam di def ay vidéo surtout chaîne tay bi nag mooy chaîne Rachid Bayeka moom mooy maanaam chaîne boo xam ne chaîne moto la waaw benn passionné la ci wàllum moto dawalkatu moto la te en même temps je pense que parce que d'après vidéo bi ma seetaan xam naa mécanicien moto la war a nekk sûrement tamit voilà parce que macha allah xarañ na ci lu muy def day defar ay vidéo yi muy defar dafay expliquer ci li nga xamante ni moom mooy motocycle yi muy deux roues façon deux roues yëpp nag lay def ay vidéo di def ay test dawal leen wane des fois caractéristiques techniques yi et cetera performance yi joxe ci ay détails waaw mu nekk tibu chaîne boo xam neex na ma trop parce que comme li ñu doon wax am na chaîne YouTube yoo xam ni maanaam une pierre deux coups wala trois coups wala cinq coups sax lay nekk maanaam da ngay def chaîne YouTube bi ci benn affaire. loolu boo matalee monétisation ni nga ko mën a monétiser pure monétisation bi gën a ordinaire muy ak YouTube monétisation YouTube di la fay parce que monétiser nga mais beneen affaire bi nekk ci ginnaaw mooy monétisation dérivée yi ci am maanaam business yi mën a génn après parce que yaa ngi yëngatu ci wàllum moto yaa ngi koy vulgariser ci dëkk bi nga nekk di nga am possibilité maanaam di jaay ay moto même bu nekkee amoo ay moto mën nga am possibilité jaay parce que ay moto ngay wax mën ngay jël ay moto yoo moomul dem di filmer expliquer présenter leen def ay tests maanaam nit ñi mën nañ jaare si yow contacter pour jënd moto yooyu nga ci am ay commission muy nekk sous forme affiliation loolu kese mooy affiliation mën na nekk ci internet mën na nekk ci vie réelle bi muy ràngu li ñuy wax ràngu voilà da nga jël marchandise jàmbur dem présenter ko ko bëgg kooku intéressé na ko mu jënd yow nga am ci commission fay borom voilà loolu mooy affiliation mooy ràngu mooy dropshipping yooyu yëpp ay terme la parce que niñ koy defee moo dul bokk mais yax bi benn la mooy ràngu voilà yow yoroo marchandise mais di nga fexe lëkkale kii yor marchandise mi ak kiy jënd comme ñoom ñaar xamante wuñu kii bëgg na te xamul kiy jaay kii day jaay te xamul kiy bëgg a jënd yaa nekk ci diggante bi nga boole leen bu ñu njaay mi amee nga am ci commission waaw loolu kese la voilà bu ñu ko tënkee yax bi moom ñoom ñëpp ko bokk muy business. léegi nag chaîne bi loolu chaîne yi nga xamante ne opportunité yooyu dina ci mën a am la chaîne la boo xam ne opportunité maanaam di defar ay gadgets yoo xam ne ci sa propre logo wala propre marque la. chaîne la yoo xam ne itam garage réparation mi ngi si mën nga am chef mën nga nekk réparateur moto ngay defaale chaîne bu mel nii dina la dimbali pour ngay am ñooy réparer seen moto parce que dañuy sa xarañte da nga koy wane ci vidéo yi ba pare di joxewaale ay conseils ci nit ñi te deux roues léegi dafa développé te day gën a développé parce que dafay facilité mobilité waaw loolu ñu xam ko bu baax loolu mooy li nga xam ne am na ci chaîne bi daal mu nekk chaîne boo xam ne am na solo trop léegi lien bi dinañ ko def après ci description vidéo bi pour ñu intéressé tamit ñu bëgg a defal tibbu chaîne yi ñu dem après mën koo vérifier xool Rachid ni mu koy defee parce que sûrement man am na ay jamono yoo xam ne danaa dawal deux roues yoroon naa scooter am na ñu ma xamoon mécanicien yu ma xamoon yoo xam ni ñooñu bu ñu yoroon genre chaîne yu mel nii waaye dinañ ci mën a def lu garaaw voilà parce que macha allah ay nit ñu xarañoon ci wàllum scooter voilà mais nag deux roues moom bàyyi naa ko vraiment parce que dafa bëri risque loolu mooy li si nekk. léegi nag ba léegi am na tamit beneen tibu business bu ci nekk beneen business bi ci nekk mooy par exemple tey ñi nga xam ne ñëpp par exemple dañuy jaay ay moto mën nga leen di defal publicité ñu lay fay ñiy jaay ay pièces détachées moto wala ay scooter lépp lu jëm ci deux roues ñi nga xam dañ koy commercial te léegi boutique yi jaay pièces deux roues macha allah bëri na. képp koo xam ne yaa am nga chaîne bu mel nii comme Rachid chaîne bu mu yor fii Sénégal moom je crois si dëkku su nekkul peut-être Maroc peut-être après dañ xool ban pays la peut-être mu nekk ay Maroc wala ay Algérie wala Tunisie yooyu quoi voilà mais képp koo ko def fii tamit même chose bu doxee magasin yi nga xam dañuy jaay pièces détachées moto wala ñuy réparer yëpp mën nga à travers say vidéos yu ka leen di defal promotion moo tax am na daal façon monétisation yu bari ñu ko mën a monétiser macha allah chaîne moom solo la léegi nag bu ñu ñëwee ci chaîne bi ci boppam ci defar bi ñu xool macha allah Rachid bannière bi neex na ma trop parce que rafet na waaw bannière bi simple na rafet na waaw def na ci jëng photom ba pare voilà def ko nu nice bind ko li nga xamante ni fi xam naa 100 000 abonnés yi la bi mu koy feete bi mu ko amee mu dafa def na fi turam waa Rachid Bayek maanaam Rachid la tudd ci wàllum moto lay yëngatu ci wàllum deux roues
léegi boo xoolee def na vidéo intro bi def na ko, playlist yi si accueil bi tur bi logo bi ba léegi boo xoolee c'est bien. fii mu ngi tourné jëm nii, fii nga logo bi dafa tourné jëm li nga moom mooy gauche. bu ñu xoolee vidéo yi nga xamante ni moom la mujjee dugal, bi mujjee dugal weer la, leen rek mooy xam naa nag peut-être bu fekkee dafa nekk mécanicien wala muy jaay ay moto, xëy du am temps wu di def ay vidéo chaque jour wala benn vidéo par semaine, parce que gis naa ni weer bi li mu ci dugal ci ay vidéo presque je crois matul 30, après dañ ko compter waaye je crois à peu près su ma tey ay 30 peut-être ci lay yem. loolu nag ci côté revenu yi dina xaw a tuuti ci revenu YouTube, waane ci revenu yeneen yi ma wax sànq di dafa gañ a xaalis bëri, xam naa loolu tax sax mu ñàkk jot pour def vidéo ni mu waree. léegi bu ñu xoolee fii def na fii tam beneen playlist, kon daal def na accueil bi alimenté na ko, te toujours YouTube lii dafa am solo. accueil chaîne YouTube da nga koy alimenté, voilà minimum nga def fi ñaari playlist muy lan, muy vidéo yi mujjee dugg nga activé ko muy nekk fii, mooy fi mu lay defal vidéo, mooy toujours vidéo mooy yi nga xam ni mooy dernière mise en ligne. ak tamit beneen deuxième bi nga mooy vidéo plus populaire, parce que yooyu playlist YouTube di créé par défaut da nga koy activé kese mu ñëw fii muy vidéo ak populaire yi gën a siiw ak yi mujjee dugg, minimum ñaar yoo war na fi nekk. léegi nag su fekkee nag da nga sende, comme moom day def 2 roues, mun na sende par exemple scooter yi mu defal leen seen playlist, jakarta yi mu defal leen seen playlist, par exemple moto yu mag yi mu defal leen seen playlist, tout terrain yi mu defal leen seen moto cross yi mu defal leen seen playlist, et cetera. waa xool par marque wala par modèle mu defal leen ay playlist yu wuute, loolu tam mën na nekk. voilà vidéo populaire mooy bii laa doon wax, bii YouTube moo koy créé, da nga koy activé rek. yii nag yow yaay defar playlist bi, comme fii mu def Rashid Byte test ride boobu moo koy defar, fii mu def Rashid Byte mu def bii waa Rashid Byte rek la bii moo koy defar. voilà ñaari moo ko defar, yeneen ñaari mooy nga moom la ko YouTube di activé. léegi bu ñu ñëwee section, fii section vidéo la, daf lay rangaleel vidéo yi ni nga xam noonu lañ toppantee. bi mujjee dugg mi ngi nii bi stop et cetera. boo xoolee weer bi yëpp benn vidéo bi la dugal, 1 mois yëpp benn vidéo. si ñaari weer yi passé 2 vidéos, weer bee stop 2 vidéos kese la dugal. voilà beneen weer ba stop benn vidéo, kon moom benn wala ñaari vidéo lay dugal par weer. voilà boo xoolee 4e mois bi benn, 5e mois bi benn, 6e mois benn ñaar, 6e mois ñaar, 7e mois 2 3 dugal na 3 vidéos bi. waaw mais vidéo bi lu vidéo moto téléphone la doon wane rek. voilà moo tax kon ñaar la dugal ba léegi. 8e mois bi xoolee dugal na ñeent dugal, bii vidéo yi moo gën a bëri wala ñeent. bii ba léegi ne juróom benn juróom ñaar, voilà 7 vidéo la dugal, amee vidéo yu gàtt la quoi. voilà bii 8 minutes la, bii jënga 6 minutes 7 minutes, mais bii dugal na au moins moom 7 vidéo. 9e mois 1 2 3 vidéo la dugal. 10e mois mu dugal 3 vidéo 4 5 vidéo la dugal. 11e mois bi dugal plus fa mel ni plus ñuy dem plus muy gën a ñàkk temps pour dugal vidéo. ba mu doon commencé doon na dugal ci weer bi daanaka benn vidéo par semaine doon na ko dugal. mi ñuy dem muy dugal 3 vidéos par semaine, après 2 vidéos par semaine, léegi mi ngi mujj ci non par weer 3 vidéos 7 vidéos par weer, muy wàññeeku ba 4 ba 3 ba 2 vidéos par mois, ba léegi mi ngi ci benn vidéo par weer laa bëggoon wax ma ne par semaine dama juum. léegi foofu moo ñuy defal lan mise en ligne. léegi bu ñu ñëwee fii nag vidéo populaire mooy yi ëpp vie, boo cliquer fii da lay indil vidéo yi ëpp vie la koy rangale. bi ëpp vie mooy nekk fii bi stop et cetera. bii moo ëpp vie am na bi mu ko dugalee 3 ans la am na 1 700 000 vues. voilà beneen bi stop ñu nga 702 000 vues, beneen bi 611 000, beneen bi 575 000, bi 496 379 et cetera mun nga ko toppantee noonu. voilà bii moom dafa mel ni accident moto la woon je crois. voilà léegi li si topp mooy playlist, am na ko parce que déjà gis nañ ko ci accueil bi, créé na ay du playlist yëpp sax la indi si accueil bi, am na fii yeneen yoo xam indi ko ci accueil bi. bu ñëwee fii onglet communauté ñu xool mooy vidéo bi mujjee dugal 1 mois la moom la mujj mi ngi doon partager communauté. waaw lii tam gars yi ñu fexe koo jéem a respecté onglet communauté lu am solo la, toujours dinañ koy wax ci vidéo top secret leen di dafa am solo trop. waaw onglet communauté léegi nag ñaaraam soit nga dugal vidéo bi directement mooy minimum li nga war a def onglet communauté, wala nga ñëw def post boo xam ni image la ànd ak sa lien wala hashtag la ci dafa mën na ko si def sa lien, gars yi bu ñu seetaan day mën a cliquer dem seetaan li nga mooy bi dafa mel ni ET la de waaw genre moto bi laa yoroon nag ET 500 yi. léegi xoolal bu ñëwee fii chaîne, waa am na ay chaînes yu mu présenté fii, peut-être mu ñoo xam ne ay xaritam lañ wala ñu yëngatu ci même domaine bi, defal na leen fii promotion. voilà bu ñëwee fii à propos bindal nañu fii motologue test moto
daily observation, présentation moto, beaucoup de barode et surtout du fun maanaam daal war na daal affaire moto passion am la ni ci nekk di def ay tour ak waa def ay affaires yi jëm ci wàllum moto voilà def ay test surtout loolu c'est très important test moto yi voilà parce que yooyu yëpp moom lay def ak vlog yi mooy comme nga yéeg di moto ànd ak di daw dëkk ak dëkk di filmer nga jóge fii ne damay dem Thiès tey léegi yoon bi yëpp nga def sa caméra embarqué di filmer yoon bi waaw yooyu mooy vidéo vlog yooyu tam am na solo ñu bëri dañ koy suivre def na fi email am pour ku ko bëgg a contacter voilà am na groupe Facebook am na Instagram am na tam page Facebook voilà loolu mooy li si nekk léegi ñu xool chaîne bi mu ngi ko créé 22 décembre 2015 waaw moom la ko créé total vie ci fii ci compteur bi nag ba léegi vie fan lay basé wu moom xamaguma ko quoi ba léegi xamaguma ko en tout cas 10 507 087 vues la def fii 2015 la ko créé léegi nag c'est très simple ku bëgg a def chaîne bi comme Rachid nu mu def nii yomb na maanaam da ngay soit da ngay filmer di wane moto di ci wax xaa dinañ jël exemple comme fii voilà sa exemple tam da ciy baax voilà ñu xool ko tuuti quoi voilà dañ koy wàññi tuuti nag pour son bi bañ am ay musique yu am ay droit d'auteur wala yu demee noonu quoi voilà waaw boo xoolee gis nga fii moto bi lay présenté voilà xam nga lii da nga koy jaay dëgg waaw macha allah échappement bi rafet na waaw scooter bu nice la bi waaw li nga arabe lay wax ci vidéo yi voilà yi nga day présenté moto yi te fii lu ma jox sax fu ñuy jaay ay moto wala di préparer ay moto la te en général sax ñooy ànd ñuy jaay moto toujours dañuy defaale mécanique style Jakarta voilà nii la rek jeex na voilà amal sa caméra bu leer comprendre nga xam nga moto nga dem di filmer moto yi di leen présenter jaay moto bi daal jaay moto bi voilà léegi nag su amee ko soxla toujours nga def sa ay contacts ko sa ay coordonnées bu dee moto bi dañ koy jaay nga def sa ay coordonnées si fin wu vidéo bi nga leeral képp koo xamante ni moto bi intéressé na la mun nga ma contacter sama numéro mi ngi noonu après numéro nga bind ko suuf écran wala après nga ne numéro mi ngi suuf description bi comprendre nga après du am ñoo xam ne dañ seetaan vidéo bi intéressé na leen dañ la contacter bu jëndee nga mën ci am sa commission su dee yaa ko moom ngay jaay sa marchandise di dox su dee directement yow yaa jaay moto yi su dee tam da nga dem ci koo xamante ni daf koy jaay ngay dem foofu di exposer par benn di filmer même comme foofu xam naa dinañ guddal vidéo tuuti mais dama gis ni ay opportunité dafay am quoi parce que léegi-léeg da ngay jeunes yu bëri dañuy toog di xaar ay job di xaar ku leen jël ñu liggéey te fekk mën nañ léegi àdduna bi dafa changé léegi àdduna bi yeneen réalité yu bees ñoo ñëw réalité yooyu nag kenn ko ne yaay xool nan nga ciy profiter le maximum par exemple tey man mën naa gis koo xamante ni dafay jaay scooter magasin scooter la yor man xam naa scooter bëgg naa scooter xam naa ko am na ñoom day gis benn affaire passion lañ ci am lépp lañ ciy xam dañuy xam modèle yi génn xam alliage yi ñu defaree sax métal bi ñu defaree scooter sax dañ koy xam jantes yi dañ koy xam frein yi lépp la ñuy xam croix la maanaam du croix refroidissement air la eau la et cetera maanaam nga xam ne moto mën nañ la jàppal décortiquer la ko mën nañ la ko wekkeel benn par benn mais xëyuñu gontuñu léegi nga ubbi sa chaîne YouTube léegi nag demal si gars yi am ñoom am nañ ay magasin yaa ay moto yu nice comprendre nga fa dem waxtaan ak ñoom ba juboo man moto bi fii ngay teg ma dama jël filmer doo dawaloo moto bi yóbbu ko fenn bu dee yaa ko moom mën nga def comme moom nu mu def nii ji nga day def ay test su dee tam peut-être borom magasin ba yow am na ci yow confiance xam na la comprendre nga te jooboo nga ñëw proposer ko loolu nga damay def ay test wane filmer expliquer ko sa projet quoi bu d'accord ngeen si liggéey yow nga da ngay def test nii moto bi dem def caméra embarqué lii caméra rek ngay embarqué ci moto bi fi ngay jëm bu koy filmer après nga taxaw expliquer lépp mu leer wax moto bi li si nekk kii nu mu tëddi doole bu mu am résistance bi vitesse bi expliquer ba nga xam daal voilà moto bi moom ku ko gis sax da ngay nopp moto bi te yoroo ko voilà su ko defee boo amee client bi su ko intéressé léegi jaaykat bi ngeen waxtaan prix yi muy jaay ak commission yi nga am yépp ngeen waxtaanee ko à l'avance nag voilà parce que pour mu am cohérence coordonné ko parce que business noonu la léegi moto bi bu jaree te yow yaa indi client bi toujours waa jël sa commission jox la comprendre ba pare yaa ngi yor sa chaîne YouTube bopp nga xam ci ngay def promotion chaîne YouTube bi soo amee 1000 abonnés kan mën ko monétiser
loolu boo ko defee balaa muy am 1 an nga am sa business boo xam ne di nga ne yeex naa ko def waaw te yaa ngi am xam-xamu moto mu toog ceew di nelaw nga exploité ko ci réseaux sociaux yi bu li am ci YouTube nekkal ci Facebook bi Instagram bi def ay post di def ay test comprendre nga di wax ci moto yi tel exemple bi moto la tey mais mën nga article boo mënti jël soo ci amee passion am ci xam-xam mën nga cee créer sa propre business te soxlawul article bi ci boppam yow nga koy moom man su ma doon créer tey chaîne YouTube pour moto soxlawul may am benn moto téléphone bu mën a filmer lu leer laa soxla wala caméra bu mën a filmer lu leer laa soxla ak compétence xam naa moto comprendre nga li ci lan la jëla sa temps bi nga xamante ne yaa ngi ko doon toog di naan caay nga investir ko ci li nga xamante ni mooy def ay vidéo expliquer su amee ay client jaay su client amul dam di nga monétiser seen YouTube bi ci kanam tuuti da ngay dem ba yow sa bopp mën nga dem tuuti ci kanam te ngay jaay say propre moto loolu entre parenthèse la xam naa dinañ ko doon vidéo bi tuuti mais pour ñi nga xam ni ñuy suivre moto seen passion am nañ ci xam-xam te idée de business bu leen jox foofu idée bi nag kenn ku nekk yaay jëndi article bi rek nga changé ko def ko li nga xam ne xam nga ko yaa ngi may seetaan yaa ngi chômé affaire yi kiiwul si yow noonu te yaa ngi yor sa téléphone yaa ngi perdre sa temps ci ay Facebook ak Instagram di seetaan kese suba ngoon amul njëriñ réseaux sociaux yi da nga koy exploiter doo ci nekk di mu lay use yow da ngay fexe utiliser réseaux sociaux yi te ñaar rek moo am soit nga utiliser ko soit mu utiliser la voilà yaay choisir nag yow ban nga siy def voilà noonu la mais da ngay jël moto bi teg ko fee mun nga indi oto bu dee yow sa passion oto la am nga ci xam-xam yow waa ji daal moom Mercedes da koo naan lépp Mercedes la xam day ci wax da ci def ay vidéo ut sa chaîne YouTube ci kanam tuuti gars yi bu ñu soxlaa Mercedes yow la ñuy ñëw parce que xam nañ xam nga ko dañuy kës ku bëgg a jënd contacté la man dama bëgg a jënd benn Mercedes nangam ci kanam tuuti gars yi dañ la fay ngay nekk consultant voilà ba pare ngay présenter sa chaîne YouTube ba pare soo présenter benn modèle nit soxla ko su demee jënd oto boobu parking yi fii Sénégal kenn xamul nuñ toll sooy def sa chaîne YouTube di dem di leen defal promotion ci vidéo yi suñ jaayee nga am sa commission te yow fekk amoo parking gaaroo benn oto mais business la léegi àdduna bi foofu la toll quoi voilà entre parenthèse la quoi am naa xaw nañu guddal tuuti léegi buñ arriéraatee demaat ci kii bi chaîne bi comme noonu la gis nga même bii tam même chose ay yëpp ay tests yi mu wane la voilà bii tam beneen moto la waaw bii moom moto la moom ba léegi style Jakarta mais bii moto la kii moom vrai routier la voilà ki imagine la nga teg ko ci Ila Touba bi fii oto yi duñ la gis sax macha allah voilà loolu mooy li nga xam moom moo si nekk léegi nag xam naa duñ def lu dul comme chaîne présenté lañ la ko léegi li si des kenn ku si nekk rek xam duñ mën a dugg ci vidéo bi di xool comme chaîne baa ngi nii mi ngi ci description bi kenn ku si nekk boo ko cliquer nga jël sa temps su la intéressé nga topp Rachid commencé ko fa mu commencé di ko seetaan ba vidéo bi mujjee dugal di nga comprendre léegi dañuy dem ci li nga mooy social bi xool monétisation bi ñu bàyyi xel nag lu c'est très important mooy moom dugalul vidéo nag léegi boo xoolee mi ngi nii weer dugal 2 vidéos 2 mois mi ngi ni 2 vidéos weer bi yëpp 30 jours yu mujj yi benn vidéo la fi dugal léegi moo tax bu ñu ñëwee social bi la lu mu ñu wax bi ñu dugalee Rachid Bike wax nañu maanaam vidéo yi nekk ci chaîne bi mi ngi nekk 133 vidéos depuis 2015 xam nga loolu bariwul tuuti na trop voilà nombre abonné 107000 parce que ci passionné moto dañoo bari bëgg ci am na ñoo xam ni voilà ñi ko yor ba pare te moto bi li mu capable yëpp xamuñu ko moto bi liñ ko defaree xamuñu ko te ñoom dañuy bëgg expert bu leen di dimbali te loolu dafa am solo. Vue totale yi ñu doon wax ci compteur ba yaakaar naa Maroc la gis nga moo ngi nii defal nañu ko Maroc la contre MA Maroc waaw Maroc la Rachid dëkk marocain la suñu mbokk marocain la chaîne bi mi ngi ko def ci Tibu People ci nga mi ngi ko créé depuis 2015 waaw comprendre nga léegi bu ñëwee ci li nga xam mooy partie monétisation bi voilà bu ñëwee lu mu ñu defal nañu gis nga Rachid par weer fi mu nekk nii d'après 28 derniers jours yi mu calculé Rachid mën na gagné $16 ba diggante $249 mi ngi départ fi ñu ko seetaan voilà comme chaîne marocain la nag bu fekkee Maroc foofu lañ koy seetaan parce que Maroc ñoo ñu gën a baax monétisation bu fekkee Maroc lañ koy seetaan ak mbokkam mi nga xam ñu ngi ci diaspora bi ci ay France ak ay Belgique parce que marocain dañu bëri France macha allah ak Espagne dañ fa bëri tamit bëri nañ fa trop macha allah bu fekkee foofu dafa bëri ñu ko fay suivre monétisation bi sans mu dugal vidéo kat benn vidéo courte par weer voilà te benn vidéo bi mu dugal par weer ñu xool. ñaata mi ji nga 5600 vues la am voilà 5600 vues mais ak yeneen benn yi nit ñi di seetaan yi xam ne vidéo yu njëkk yi la mën na ci gagné $249 te benn vidéo kese la dugal en ligne voilà léegi imagine leen Rachid bu respecté woon di dugal benn vidéo par semaine minimum su dee nag koo xam ne moom jël nga ko nag daf ko liggéey dëggantaan waaw
te yow yoroo garage di dépanner ak yu demee noonu mais da ngay def rek vidéo promotion di defal promotion borom moto yi ak borom garage yi mécaniciens yi pour après ñëw nga ci am commission ak tam di def publicité nga xam ne yow leer na moom chaque 2 jours mën nga dugal benn vidéo waaw benn tey boo demee filmer suba pour montage dugal tey nga filmer suba nga monter chaque 2 jours vidéo kon chaîne bi mën nga ci gagner minimum boo ko respecté ay 1 an yooyu mën nga egg presque ay 1000 euros par weer voilà mën nga fa egg sans facilement sans benn jafe-jafe voilà parce que moto yi nit ñi dañ koy seetaan parce que ni mu intéressé dafa yaatu voilà loolu mooy li nga xamante ni moom la Rachid am capacité pour mën si gagner fii nag moom la ñuy defal maanaam li nga xamante ni si at bi la su ñàkkee liggéey amoon ay vues yoo xam ni ci zone yoo xam ne monétisation dafa faible dina am $186 léegi bu fekkee nag zone yoo xam monétisation bu baax na ak li muy ñàkk dugal vidéo mën na gagner ba $3000 ko xam nga loolu dara la voilà moom nag xam naa temps bi dafa mel ni mayetu ko parce que dafa mel ni xam naa dafay ci njaay mi la gën a concentré parce que vidéo bi xaw ma xool bi dafa mel ni ci biir garage la voilà bii gis nga voilà justement di nga bi fi ñuy jaayee moto la boutique la buy jaayee ay moto ay moto yu bees ñoo fi nekk voilà te boutique yu mel ni am na fii en ville voilà léegi nag kuy def vlog nii ngay war a jël li nga xamante ni moom mooy ay vidéo di filmer nga bàyyi xel bu baax a baax sécurité bi tamit parce que moto dafa garaaw te dafa sensible ngay dawal di filmer wala en même temps da ngay fexe ba jël say mesures caméra embarquée yi mu nekk ay caméra yoo fixé ci ay endroit ci moto bi yoo xam ni dinañ la mën a filmer sans nga leen di manipuler nga am yow ci dawal bi rek ngay concentré wu ak sooy mën a def soo bëggee def ay commentaire ngay def ay commentaire voilà li mooy li nga xamante ni mooy vidéo bi ñu leen indiloon tey muy ki nga xamante ni moom mooy Rachid Bike muy chaîne boo xam ne ci wàllum moto lay yëngatu ñëpp ñi nga xam ne wàllum moto intéressé na leen kon xam nañ léegi ni ñu war a def mun nañ dem abonné ci chaîne Rachid su ko defee di ko suivre parce que chaîne bu am solo la macha allah kon Top Secret Lundi bi tey fii lañ koy yemale j'espère que nag man li ma ci ëppal importance sax mooy foofu ma def parenthèse li ma jox noonu muy kenn ku si nekk te nga xool yow jàppoo ci lu dëgër wala yaa ngi chômé wala et cetera mais am na loo xam ne leer na la am nga ci xam-xam maîtriser nga ko xoolal loolu noo ci defee chaîne YouTube boobu nga am idée wu après transformer ko en business voilà loolu c'est très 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 important bu ko kenn négliger nag parce que réseaux sociaux yi nit ñi ñu bëri dañ ko xaw a di ñàkkal fayda xaw ko négliger te réseaux sociaux yi léegi ñooy définir monde bi ni muy doxee loolu ku ci am conscience rek voilà dina la amal njëriñ kon ñu ngi leen di wax rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf.